Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay. ñu ngi woon ci téere bii di al mu'jizatul qur'aniyya, les miracles du Coran. ñi ngi fii ci keppaaru Sayyidil Anam. leçon bi ñu jàng tey nag mooy xuraafatu tatawwur al insani yi, ay superstition de l'évolution de l'homme, ay caaxaan, ay wax yu tegul fenn. ñeneen foofu la doomu aadama jaar di développé ba nekk doomu aadama ba nekk nit, waaye yàlla bindul aadama bindul nit. lu waa Darwin wax ay ko leen ca fekk di ko gëm ñu dàq bindu yàlla. loolu lañ wax. bismillahi rahmaani rahim. yu'tabaru aslul insaani, nañu xam ne ci saanu doomu aadama min aksar mawduaati allati yatatarraxu ilayha mudaafi'una an nazariyati tatawwur. saan doomu aadama min aksar mawduaati mi ngi nañu xam ci saan doomu aadama mi ngi bokk ci programme yi gën a bari ci li nga xam ni yatatarraxu biha al mudaafi'una an nazariyati tatawwur. ñiy faral Darwin jaral na leen ñu xar ci seen tànk tuba yi pour défendre ko, wane li mu wax am na. waaye daara ku ci gëstu ab diir bu temps bu yàgg da ngay dem ba yàgg nga weddi sa bopp, génn ci ne li kii li mu wax amul. yow ci sa bopp li ngay jéem a layal doo ko gëm. ñoom nag ñu koy jéem a défendre. wa taftaridu iddiaatu darwiniyin. ñoom li ñu bëgg a layee mooy anal insaan al hadisa, doomu aadama bi ñuy gis nii ci jamono bi xata tawar dafa développé min nawin min al maxluqaati. neen dafa développé jóge ci benn xeet yusbihu al xirda, benn xeetu mbindeef boo xam dafa niroog golo. foofu li doomu aadama jóge ñu ne. wa yadda'i mu wax ni ñoom Darwin yoon ne annahu xilaala amaliyati tatawwur, ci benn opération de l'évolution. nee na al maz'uma bi ñu wax laa wax de allati min al muftarat, ñu ne ci loolu annaha ibtidaat la commencé moom doomu aadama qabla arbaati aw xamsati malayini sana, lu jiitu 4 millions d'années wala 5 millions d'années. nee na yoo xam ne wujidat amoon na askaalun ay jëmu intixaaliyatun, ay jëmu yoo xam ni ay jëmu yi soppaliku de baynal insaanil hadis, ci diggante doomu aadama bi ñu gis nii ñu ko ñoo xam l'homme moderne, muy doomu aadama yi dund jamono bi. wala ñu dul ko awil aqil, al insanul aqil, benn doomu aadama bu intelligent commencé am xel. wa ajdaadihi, ci la toxoo ak diggante ay maamam fañ jóge. wifqan li hadihi scénario al xayaali. nee na bu ñu xoolee ci caaxaan yi nga xam ñoom lañ ko imaginer jeneer ko rek, ñu wax ni fa inna hunaka am na arbaat askalin asasiyatin, ñeenti raas yoo xam ni yu cosaan la. yooyu ñoo doon raas yi golo yooyu. ñu ne amoon na benn golo bu ñu wax al xirdul badaiyu al janubu ifriqiya, nee na bu ñu wax orang ak bu ñu wax otang al insanu sani, ak beneen xeetu golo bu ñu wax chimpanzé, ak beneen golo bu ñu wax gória, ak bu ñu wax imlax. ñu ne yëpp foofu lañ jógee. ñu ne kulluha ñoom ñëpp nag ay mammifères lañ, dañuy nàmpal, dañuy jur di nàmpal. mais ñoom li ñuy wax nii, xoola amal insaanu, xool doomu aadama ci boppam lan la am 46 chromosomes, 23 paires pour góor, 23 paires pour jigéen, muy 46 chromosomes. ay délégué yoo xam ne ci cellules yi ñoom ñooy waxtaan di composé def contact pour doom mun a am. mais fal xirlu bu dee golo man la am 48 chromosomes, 48. góor bi am na 24 chromosomes, mais jigéen bi am 24 chromosomes, mu nekk 48. kon golo ak nit bokkuñu dara, mënuñoo jurante. boo boole woon ay golo ak nit du tax doomu am. kon doomu aadama kon nit fan la jógee ci golo kon? xanaa li mooy ay caaxaan. ñu bëgg a dàq bindu yàlla ne dañoo tox rek soppale ko di nekk ay golo ba yàgg ñuy muus
ba yàgg ñu yor seen sémiñ dem di gor ba yàgg ñu for ay xeer daal koy kos moo tàkk ñu mën di togg ba yàgg ñu jël ci ñax yi daal koy rabu wut ci yére di ko sol ba yàgg ñu commencé tabax ay néeg dawal ay oto waaye golo la woon seetal ji wax te yàlla ne maa bind doomu aadama préparé ko wala xadd karram naa bani aadama teral ko ay sëti aadama yépp ma teral leen def leen nit jox leen service ëllëg ma denc leen ay xéwal ak ay mbugal nag ku ci jàdd yoon ñu dàq ni yàlla bindul doomu aadama ci ay golo la bàyyi ko seetal lii parce que bëgg ko gëmloo nit ñi nag am ñu leen topp sax ñàkk fay di gëm ko neen ñoom ñaar yow ci golo nga bàyyi ko nga di ko gëm sax seetal lii ñu ne am na boo xam ne dañ ko al insanul xird muntasibul xaama golo boo xam ne dafa dem ba yàgg mu commencé dox ak ñaar tànk al insanul aqil beneen golo boo xam ne dafa dem ba yàgg mu nekk intelligent am xel di commencé di bind awil insanul hadis wala homme moderne jamono bi sol ay pantalon tabax dawal ay oto waaye ñu ne lépp ci saan ba golo la woon seetal lii wa kama yura comme ni ñu gisee nii faqad sama ad-Darwin yoona waa Darwin ñi ngi tudde ma daaw li ñuy wax ne annahu al jaddul awal mooy première maam bu doomu aadama lil insaan as-sabihu bil xirdi nga xam dafa niroog golo mooy al xirdul badaiyu golo original ba nee na janoobu Afrique ci Afrique du Sud foofu la bàyyi ko wa hadha an-naw'u min al kainat al hayya waaye borom xam-xam yi gës nañ ba xam ne genre mbindeef yi êtres vivants yi laysa siwa fasilatin munqaridatin min al xurud ay genre golo yu fi jaaroon ba jekki-jekki jeex éteint jeexal kese yu fi mosoon a am amatut waxad ajra def na benn test alima tasrihi al britannique Lord Solly Zuckerman am na ñaari anatomique ñuy yëngu ci xam-xamu anatomie mooy affaire autopsie kenn ki mi ngi tudd Lord Solly Zuckerman britannique la wala américain kenn ki américain la professeur Charles Oxnard kenn ki britannique ki tudd américain ñaar ñoo xam ni def nañ ay recherche très concentré ci ay échantillon ci genre golo yi de ñoom ñaar ñëpp wax nañ ni golo yi golo bi ñu wax chimpanzé ñi ngi askanoo ci genre golo simple yu fi nekkoon ba jeex amuñu benn ressemblance ak nit te ñu ay borom xam-xam lañ ci wàllu autopsie la ñuy liggéey gëstu yax par yax deret par deret sidit par sidit cellule par cellule dàq nañ mboolem li ñuy wax li Darwin wax ak i gaayam dàq nañ ko ay borom xam-xam lañ moom mii Lord Solly Zuckerman di britannique ak professeur Charles Oxnard bi di américain seen gëstu yi ci def abhaasan mukassafatan ala ayinaati min hada nawi lépp lu aju ci wàllu yaram wàllu organe test nañ ko min al xurudi ci xeetu golo yi min hada nawi min al xurud asbata ñoom ñoo wax ni min xilaaliha ci biir test boobu annaha tantami ila fasilatin munqaridatin min al xurudi al aadiya ay golo simple fi jaaroon dem ba jeex allati la tahmilu ay sabihin bil insaan amul benn nuuroo boo xam ne am nañ ko ak doomu aadama de waaw kii laa tujudu baqaya mutahajiraat nañu xam ni amul yenn ay vestige ay jeexit ay ndesit yuy dooleel ñoom li ñu wax nii xuraafatu tatawur basari amul la superstition de l'évolution de l'homme ay gis-gis yu teguwul fenn la bu ko kenn gëm alal axe au contraire parce que l'origine des fossiles yi feeñal nañ benn barrage boo xam ni kenn mënu koo jéggi fi nisjal mutahajiraat yuzhiru wujuda haajisin benn barrage boo xam laa yumkinu taqattihi bayna al xurad wal basar kenn mënu koo jéggi ci diggante golo ak mbindeef ba tax nga ni golo ci nit ci golo la jógee ci diggante nit ay golo mënul nekk
nekkul de fi muwajahati hadhihi alhaqiqati les darwiniens pour ñu am li ñuy wax l'opposabilité contre la réalité pour ñoom nee na dañoo bëgg lan jàkkaarloog réalité bi wadda ak darwin ñu daal di wut lan ñu ngi wéer amalum seeni mébét ala ba'd rusumaati wa namazij léegi dañoo mujj yett ay stati wut ay bopp yu yàgg solo leen ay masque léegi nag wala faxoo nisfa xirdin genn wàllu golo wa nisfa insaan genn wàllu nit bi sag leen xayaalin yoo xam ñoo ko imaginer janeer ko rek de ne lii war na mën a nekk kon golo fii nit fii la jaar genn wàllu bi bopp bi nopp golo la kawar gi di kawar golo benn côté bi di kawar nit ak nopp nit ba yàgg mu soppaliku wet ga nekkoon golo ñëw soppaliku nekk nit seetal lii xanaa lii mooy wax ji yàqu lu tegul fenn sonn ci lool pour nit ñi gëm ko ñu bële fi nit ñi am ñu ñàkk fay di dem di gëm loolu waaye nañ xam ne laa toojudu baqaya mutahajiratin de te daamu xuraafaate te tawur basari de amul dara lu mën a dooleel ñii seen wax yi ay superstition la tegul fenn alal aks au contraire fa in sijilal mutahajiraati yuzhiru wujuda hajizin la yumkin taqati bayna al-khurudi wal basar l'origine de fossile yi ñu gas nii feeñal na benn baras boo xam ni kenn mënu koo jéggi ci ñoom ñuy jéem a défendre théorie bi ci diggante nit ak golo bokkuñu dara fi muwajahati hadhihi al-haqiqa donc les Darwin dañoo mujj day pour ñu am lan pour ñu mën a opposer contre la réalité li am de ñu bëgg koo dindi jàmmaarloog moom teg fi leneen ndeysaan ci lañ mujj wute nag ndeysaan ay kii ñu wér seen mébét yépp ci ay stat yu ñu yett yu ñàkk fay de ñu sol leen ay masque ci ndesiti yax yu yàgg yooyee de wala faxoo nisfa xirdin wa nisfa insanin bi saklin xayaali ñu daal def genn masque bi dañ ko liggéey benn côté bi nekk nit am nopp nit ak ŋaamu nit ba am ngaamu golo ak bëtu golo ñu daal koy taqale ñu ne nii lañ nekkoon ba yàgg jamonoy dox muy soppali ko ba yàgg nopp golo ba mujj soppali ko nopp nit ba yàgg bëtu golo ba mujj soppali ko bëtu nit ba yàgg mu nekk bopp nit seetal lii rek lii weddi yàlla da koo jar ne da ngaa bëgg a weddi yàlla te ngay wax lii wóor na yow lii ngay wax gëmuloo ko xanaa keneen ku ko gëm xanaa kooku amul xel yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm waaye yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm ñi nga xam ne ñoo jóg pour dàq bind yàlla di fa wax lan li weddi yàlla jar leen ñu sonn ci lii di wax loo xam ne téeméeri at ñu ngi koy gëstu ba pare dañuy dem ba yàgg borom xam-xam yi gën a mag ci ñoom dañuy dem ba gëstu ba yàgg ñu jékki-jékki weddi seen bopp weddi Darwin weddi loolu ne loolu amul keneen kan moo koy gëm kon yàlla nañu yàlla saxal ci ngëm musal ñu seytaane ak képp ku topp seytaane wasalaamu aleykum wa rahmatullah